أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أونك يا مهين وبك نستعين يا من من الناس ما سمت خير الورى والسن وأزبت وهب له جملة ما تختار لو لديك إنك المختار سلم تسليما على حين النعيم وسيد الكونين باس النعيم أرجوسة عابدة لله مع كتابي ورسول الله سميتها جالبة المراقب في هاجل كهاجل لراقب إن ينصركم الله فلا غالب لكم asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaara di leen balu àq di balu ñëpp àq di sàkku ci yéen ay ñaan di leen ñaanal di jiital ci nuyoo bi sëriñ Muhammadul Muntaxa moom sëriñ Basiru tooga fi jataayub Sarafaal ak sëriñ Musaa Faal nun ñiy toog ci baas beeg ñiy dégg rajo bi kenn ku nekk wasila wa nga yaakaar ñoo ngi sukk di raam di ko nuyu di ko jox wàcc waayam di nuyu sëriñ Abdou Aziz moom sëñ Baara moom sëñ Basiru moom sëñ Baara ak mbooleem rakkam yi mbooleem doomam yi mbooleem taalibeem yi jëwriñam yi fi toog ak yi nekkut fii sëñ Ali Njaay mel ni sëñ Siise mi doon wax si Baay Lamin Njaay ñang sëñ Basiru Lo sëñ Sayre Njaay sëñ Ibrahima Géy soxna Màggat Faal moom sëñ Cheikh Faal mu maam Saaliwu ñu naa ko yàllay Bawol sëñ Amdi Nogoy mii toog te sëñ Amdi Yaasin jur ko doon jëwriñ ci kër sëñ Fall doon bibliothèque ñoo ngi nuyu ñëpp bawuñu kenn sëñ Mut Jeng mii bokk ci ñor barabu maam Cheikh Rafal ba ak kër Cheikh Rafal gi sëñ Amdi Mbooj seen jëwriñ sëñ Fallu Jóob mi ma àndal di taalibe sëñ Murtalaam sëñ Fallu sëñ Mamour Ndaw mi di jëwriñ ci kër Baay Cheikh Ndaw ak rajo Lamp Fall mook Aline Badara Ndim bawuñu kenn daal bawuñu fenn bawuñu ñenn ñépp la nuyu di am mbégte lool fas yéene dolli sunu pëstéef ak sunu bëgg ak sunu gëm ak sunu yaakaar ci ni ko Cheikh Rafal waxe ci taalibe bi ak sëriñam gëm bëgg wóolu wakiirlu fàggu fàkku ne ci li sëñ bi bëgg te du la fekk ci li muy tere doone ci sib doone ci araam sàlloo fasu oddan ak lil mu taqina jub xocc ak ragal yàlla ñëw ci sëñ bi sukk fi kanamam nag di wut yàlla fi moom ndax mbarees naa yor loolu ba noppi doom ngërëmul yàlla ni ko sëñ bi doon waxe léegi ci sikkarkat yi ak pëstéef bi ñu àndal ak tudd bi ñu tudd yàlla tuddin wu sell woowu nga xaye dugaluñ ci mbóorant dugaluñ ci seen gis seen bopp wutuñu ci daraja wutuñu ci moyen dañu ko tudd jëmi sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall mi moom ismulaay la sam boobu te sëriñ Tuubaa ko jox
ndax Cheikh Rafal ne taalibe bu sukk fi sëb sëriñ yóbbu woo oddal ak li mu taqi na jub xocc ak ragal yàlla muurum sëñ bi nga dana la jariñoo te doo jariñu mbaa mu dimbandikoo la te doo dimbandiku sëriñ bu yoru sëriñ bu jubul xocc ragalul yàlla dub sëriñ Cheikh Rafal ne sëriñ boo jébbul ci moom mu xàqtaay ba ko dub sëriñ boo xàccee mu mer bàyyi ko dub sëriñ ngeen màggal guddi gu toll nii fiddi li wër la wëlëre wu toll nii wu sëñ Basiiru ak Cheikh Rafal fiddi la wëlëre wu toll nii wu sëñ Baara ak Cheikh Rafal ak mag ñi boo ne sëñ Baara nga tudd nga doomi sëñ Tuubaa yëpp boo ne Cheikh Rafal tudd nga mboolem kuy taalib yëpp sëñ Tuubaa ka jëkk ba ci ka mujj li fi mag ñi neen moo di ak taalibe sëñ Abdoulaye nee na jenn doomi sëñ Tuubaa wala rakki sëñ Tuubaa wala jàmbur bu am dara ci sëñ Tuubaa te du ak taalibe nga am amul daan ni sëñ Tuubaa jurul kenn amul doom amul rakk amul mbokk ak taalibe dong la am doomam jumu jur yaa sukk fi kanamam jaayanteeg moom sëng jureel ak sag bokk jëndi ko ak taalibe la ca nga jox ko addiya doonu taalibeem li muy sant taalibe yi mu di la ko sant yow mi doom li doole bi sa jëf nga di ko jëf li muy laaj nga di ko jox li muy tere nga bàyyi ko ne ci lim digle bàyyi lim tere ca la suñu waxe woon Cheikh Rafal ni ko yàlla musta digle lu ma def musta tere lu ma bàyyi sëñ Mbàkke Juuf moo ma ko nettali fa la ko fekk ne sëñ mu jaw pax ne ko am Mbàkke gaawal mu ne ko waaw digle nga di ko def danga ca mësta ne yàlla lu muy digle ca la ma fekk lu muy tere musuma jaar seen Mbàkke Juuf mu ne ko Mbàkke musuma tooñ yàlla musuma tooñ ku yàlla bind ku ma tooñ baal naa la te lu ma jariñ am jariñoo koog yéen bokk koog yéen Mbàkke Juuf maa raw gaa yi taxaw léegi ëpp doole du ma nogg too bari njariñ di jëriñ si du ma tiitaru xam si ki ñëpp ci ñëpp jàmm fas leen a yóbbu leen àjjana te dama ko àtt ci seen ak jaamu yàlla seen tedd nga ajuma ko ci ngeen di liggéey ñàkk seen mucc atu mu ngeen takki cooru mbaa ngeen di nëpp mbaa ngeen doonu tal tigéey coo wax loolu ca la wooye sëñ ma sàmba ni ko weesu naa takk ak naan ak sangoog suul bàyyi naa jibil wàcc ko sa borom nene bul ko wax dongo yi ñu dala ci roy yemoo ñoom dugg naa ci sa biir te dootuma ci génn féete naa la fépp te dootuñu tàggoo wakkun amaami wakkun xalfi wakkun wasati wa fi yamini simali yaa rajo yokku ni daal ni ko li kun bi kun sarmadan wajal masiri ya saa jaw fal fara lil wara mislal maari bu doon rab ma ne daane nga ko sëñ Tuubaa la ko yàlla wax daal ni ko jox naa la njëriñul ku yàlla bind ku ma bind man yàlla rasulaay tax ma bind ko bën naan bakkan ba def ci ab jaaru takk ci buum jébbal naa la ko fu la neex jëbeel sama jëmm sax jox naa la ko sa biir mën a too génn ci man mënumaa génn ci yow yaqudu lii wala yaqudu min nii illaa li ma situ bis min nii nguuru yàlla gi lu ma neex def ci te yàlla du ma ni déet te balaa yàlla dara def ci nguur gi dana ma ne nu may def sëñ Tuubaa ko loolu ismaamul wara asri la dal lay fil yeddi wa ma runtuhu min maliki xaadibil ali ku yàlla bind sëñ Tuubaa may na yàlla may na la sëñ Tuubaa boo ko yëgee ak boo ko yëgul bu la neexee ak bu la naqaree mas naa boole sëñ Fallu ak Cheikh Rafal ñuy jëfandikoo ci ndab sëñ Tuubaa joxoñ ko ne ko bisimilah Ibra Fall Cheikh Rafal ne Mbàkke jëfandikul ma bàyyi ab surga du bokk ak borom këram njaatigéen maa ko tennee noonu waaye ci digg waajooja la jaar borom tur wu xarañ wi ñu noppi mu ne sëñ Fallu fabal ndab li dem ci sa baay Cheikh Rafal ngeen bokk mu ñëw sëñ maam sëñ Fallu doonu bokk di su gëm baay di weddi doom te sa baay du sa moroom du sa mappandoo doom wax nopp te sëñ Mbàkke man ne den li ci kaaf bu su li ci kafteer bu duy nax ku wegg baay wegg doom ku weddi baay weddi doom ku weddi doom weddi nga baay te jamono ji dañoo gaaw ci duma taalibeeb gune ndax milliards yi xew wala millions wala états yi wala jox yi wilaas wag moo taboor ku ko am daal di tegu der waaw
te Cheikh Rafal ne funki fëriñ waru koo jaay diwlin waaye boo doonu taalibeeb gone doon malaatab gone li la yàlla sant nga bañ lim la tere nga bañ bu docteur bi ñëwee ayaale ko nga def ko te moom fajut yàllaay faj def yàlla dindi yàlla tege yàlla teggi yàlla yàlla fi jëkk moo fi mujj waaye tegtaloo yi nag moo ci la ñuy jaar ndax ku ko weddi yàlla yàlla ko wax sëñ Cheikh Mbacke ni ñaan tey ñaanlu tey muslu tey moytu loolu mooy li xew réew mu ne jàngoro nga fa waaye ku muslu wut dawoo kenn dawu la loolu neex dugg fu la neex lekk fu la neex waxtaane fu la neex goo dalee loolu dalee wax ndax maa ngi dañuy réer tëdd tey wala ju dara doxi ku yem fi nga war a yem ne ci li nga war a yem nekk dara du la jol dara du la dal ak taaliba nag gis ko saaxee ni kuy sang mat ni kuy xam mat doo ko defee noonu Cheikh Rafal la léegi taaliba dañ ko war na aba jadda ni alxuraan wala ñu ABC ko ni français jàngale ko gune ko bàyyi ko ci kër dëgg mag manding ak mag mu bàyyi ko ci manding dëgmal kër bu ñu dajee gune gi naan da ko bu yar te waxtaan ak mag mi ndax mu mucc waaye yóbbu doolee ku fit ak ku bëgg ak ñàkk teey ak ñàkk yar danga naa farax ci loola galax ni ko moo tax géwéli Kajoor ga bàkk si ndaxtaan boo muyul xulool doo màgg ren si ndaxtaan ñu ne lu mu firi mu ni si ndaxta xulool mu def ci xadd mbaam lëm fanaan ca yendu fa ajut réeru ndikkut asamaan set mu bëgg a tàngal yaramam ci yor di bëlee mu nga mënta ngem mu bébbi mu jëm ndijoor jëm càmmeñ mënta dox si ndax de war ci kanamam bu ci yàlla duggut mu fanaan mu yendu ji ca mbaa mu fanaani ca loolu mooy gune yii ak mag ñii am ngërëmul Cheikh Rafal Sëñ Tuubaa doo mooy yàlla doo tux doo naan doo trian doo yàqub der doo weeraate doo xaste doo xëccoo doo xeex doo xuloo di jëlale ko jéggale ko jëlale ak a defar ak ay musle gune jaar fee gént aña laaxub soow ñu xëy ko ta yegg naa ci yàlla faaliwu moom tan déet am na ci mag ñi ñoo xay dañ lay lem ba noppi flam boola te doo leen wàññi dara mooy si ndaxtaan boobu muyul xulool doo màgg ren moo tax nan def ndànk bamba ji jeena ku ko wax yaa jee mag ñi fi neen dem nañu dara neetu fi ku ko wax yaa amatul dara Cheikh Rafal ne foo joxañ ne yàlla niw fa bu fa nee neelu la fa yow te gars yi dañoo gaaw ci bamba ji dem na mag ñi dem na dara neewu fii deret ja bind ful koog si ndii déeg taw fatu bind may boog jësu boog mu xadd maat deret ja bind ful ko moom yi ak rakk yi mbaa ña ko mag mbaa maraakat deret joojo moo toog nii muy sëñ Abdou Sis loo ko def ko sëñ waaw soow suukar ndox bokk naan mbaa bokk tuur ku fi bàyyi yàlla bàyyi fi sëñ Tuubaa ak njabootam ku jàpp sëñ Tuubaa ak njabootam jàpp yàlla ak Rasulullaah daa xëy bind génn xasida laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir jàmb ko naan njambit mi suul njambit naan ndox saafara si suul njambit mi yor sàkki sëñ ma sàmba ñëw ci bunt bi fëggu daal di sukk ñaari bëtiwam yi ni tuuteet xasida gi tare ko suñ taali nikk ci yére baat ne ko tey nag nga wax ma lu leer yàlla daa gisee yow fu ma mënta gisee yow wala fu ma jotut wala dalaa bind defal la lu ma deful ba ma koy bind yàlla ak Rasulullaah ak seeni malaayka ak muqarrabiin ak ismal badi ñoom doo nga ko fekku woo ko lu tax nga tari xasida gi sëñ ma sàmba ne ko sa mboor laa topp sa dara ëmpatuma dina galaagal mu ne ko man mboor mu yëkkati jës moom mu xaddamaat ak may bu jox ko ni ko lii laa la toppee mun suñ taa ni ko gars yi ni ko ku ko bind munu ko Issa Gueye sëñ Issa Gueye suñ taa ni ko demal jëli ko ca naaj wow ku mën a bind lii dëddu ko mu wow koŋ nii laa ko toxale wala ala sax lëwal ma ko doon waroo dem ci naaj demal indi ko ma gërëm ko yàlla gërëm ko Rasulaay gërëm ko nga jëkkali sa ngërëm indil kooku ñu indi sëñ Issa Gueye suñ taa teg loxoom ci digg boppam sëñ Issa mu xam démb jam weesu ak ëllëg jëm Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko maa ko bari mboor waaye sama xasida yi ku ma ca dàkk nu daje waaw daal ni ku dul yàlla doo Rasulullaah yi doo man Ahmadul Xadim xamoo dara jaay xasida xamoo dara jaay kii jàng xasida yaa ngoog bu nu ko foyee waaw maraaxam mi ñuy gaafal ne day wàññee dara wàññeewul ñaari dërëm mi mali du ko wàññi nit li muy bañ la mu jëwrutuy bañ
moom la allah min kulli karim di bañ. nafaaxani loolu lay bañ. antare mu samadu rahmaan loolu lay bañ. rabbi bi may sur loolu lay bañ. yesooru loolu lay bañ. waaw kuy jàng xasi di tox di naan di njaaloo di gonali kër ca gaa jàng lee nga dee. ndax doo fi nekk di yambari ci mbedd yi ñaa kere doo na jàng xasi déedéet bala nga fenn ñu xas di la xas yàlla fat la àjjana moom toog ni keneen. nañ sell nañ maandu nañ yaru nañ déggoo nan bañ a yàqante nan bañ a eñaanante nan ragalantey der tey dimbalante ci ku tane sa morom. waaw ndax diw añ na wala añagut loolu du taalibe. am na lu gën a waxtaane ci mbedd yi te loolu mag ñee ko daan waxtaane ci seen biirum pénc mbaam ëtt cité. waaw dañ naa jalañ ci pénc mi ñëpp ni gorom mu ne naka seen dubu daa waa jàng léegi ji mbaa wuyi léegi naka sa dubu daa fa mu koy teg ak fa mu koy aj moo tax muy xëy mbaa muy gont mi ngi dalax mooy baax na déedéet mag ñi daan naka seen dubu daa ndax am ngeen dépasse. ñama am dépasse nag waaw dalax la na waa kër gaa ngay lekk ña ngay naan dara jotu leen. anta mosurum koto bi baaba jiite bi rungante bi ndax gindaam na sang njaboot mbaa bàyyi nga fa jàmm kenn wëpp jigéen yi wéru yaa gune yu ndaw yaay raam ak ña dem ca tool ya ak tool ya ak gàtt ya ak jur ya mbaa ñu ngi ci jàmm dara dogu leen ñu ne bimbaane na ñu ne jàmm nga fa bimbaane na. yaasa góor gi mbata xule bi tanta pasis bi mbax jàmm la ndax mbaa ñu ngi ci jàmm mu ne ñu ngi ci jàmm ku ci am ndey ak baay ni ña nga ca jàmm ku ci amul ndey ak baay ñu yel demal fonk sa ndey ak sa baay te sax ci jaamu yàlla ku la mën tee jaamu yàlla mën tee yàlla teral la ku la mën a tax a jaamu yàlla mën tee yàlla duma la ku la mën a tee liggéey mën a tee nga tedd ku la mën a tax a liggéey mën a tee nga torox ku liggéey ba mel ni mbaam yàq ba mel ni golo torox ni këlbu ku sa ndey liggéey sa baay gërëm ko kenn du seen sa torox te dana torox ku sa baay gërëm ku séentu sa torox te torox ku sa sëriñ gërëm ku séentu sa torox te torox ku liggéey bañ koo yàq tey lee ku séentu sa torox te torox ku yéene ñëpp jàmm bu ñëpp amul jàmm nga am jàmm ku yéene ñëpp aw ay bu ñëpp amul ay di nga am ay yow ku rey du ramu Sarafaal loolu la wax bis bi sëñ Asi tudde ko Sarafaal sikrulaay yëpp ñëw daayira yi géejaway gépp ñëw ak lu dul géejaway boo fi ñëwee bu ñu la nee kii fi ne moo wuutu sëñ Bas nga xool mbedd mi xool peinture yi lamp yi goudron yi nit ñu ko am qualité yi fi ñëw ci biir kër gi toog bi ñu toog ci baas bi ndax nit ñi dañoo jàpp ni dangay woote bis mu mel ni mitin wala làmb ja kenn fu ne foo xool boo sànnee mbàtt mu tag loolu tëg te bari mbooloo junniy nit dañu teew ci mbooloo te mbooloo teewu fa am déet waaw boo demee bi sunaal bii nii bayee waaw da nga fa gex ñax moo xay ñi moo ci dugal sa tànk waaye kenn du ngàbb ngóobaan bëgg koo góobi di ko seeti mbaa ngay déqli mbaa ngay witi sab di dugg ci ñax mi da ngay seet la fa am njariñ amal la njariñ loola ngay seet nit ko am njariñ moo baax ko mul njariñ doo dara yaag boo beeyam fu la daay fekk la nit ko am njariñ te waloore nag day siluy xay fonk boppam li dof yi wax naan téer bu ne nam la gisal lay ñawale déedéet na nga def sa la bopp la la téer bi ñawale wut nga def sa bopp la lay ëwale suñ ko waajal la ko ni xam sa bopp ci jaamu yàlla bokk xam sa bopp moo di jaamu yàlla moo def sa bopp naa ko yàlla yi tar sama séeréer ba ni man de fas yu ma sëñ Touba waral ak Cheikh Rafal kenn du gis noox noox bi ma ne ko lu tax mu ne bot laay sol mbasee suub ko ba mu takkal ko ba muy melax ma fam ñaari kiloy gom dugal ci tubay jëg njiit laay lekk ak garaam boobu gi kaala bu ba ni jom jomoral ni jànku saa kër ga nga xaye ci laa yéet dugub ja ca sax ma génn di daagas si ni gayndeeg si bii nag ndax lan mu ne damay bañ kenn yab lislaam jaare ko ci man wala nga yeb sëñ Tuubaa jaare ko ci man wala nga yeb Seex Rafaal jaare ko ci man lim ma buy fase loolu laay yebal ndax jigéen su defee doomu far ba may jëkkër dafay toog séeréer baa ngoog daa waxul dëgg woddu ma mel ni mbokk daal daa xaw xam kaat band di jàmbata ka yel baa nag ña maxar ya poo ko ñàkk jom
ku la war a yab la ku la wërta yab la te kat bu la nit di xas boo ko ca baa mu yàgg mu ngoon ko bintu boobu bu paasee sa ndey ak sa baay sa sëriñ la ciy teg loolu kenn waru koo jar ci àddina suñ taa daa bind ci njaarim samsun siin su wow miim siin su tooy ni bu woomee soosal bul nekk tabaski sa waa kër lekk bu woomul sombil daal ni sombi day somm gu ci yàlla Cheikh Fall dem di sombi pari ji fukki mbana ak nangam Sërif Asan di sombi fanweeri mbana ñetti téeméeri njulli ak fanweer ak ñett bisu talaata ñu taal fukki mbana ak ñeent muy wahaabu lépp lu ñuy def ci lekk mu dem ca biir mburoog tàndarma ak miskit ak yàpp ak ceeb ak nakk ak diwu ñor ak guug riij ak diwli nag lépp mu jàpp sa ko ci mbana gi te mbana gi bëri góob ceeb lay sóor aku nag Cheikh Fall lem na xalifa mi ne mbubb yi tag ko ca gannaaw déngal baag mu ñam ni hee néew ma neex na waaye bari na ku reer ci reer bi def naa la ngay wàllu yu tey Cheikh Fall a ngoog fekk mag ñeent fukki mag ak juróom-ñeent Cheikh Fall ñëw ci fukki fan ak juróom-ñaar ci koor ci la Badar jeex bàyyi ko tey ba sill sëñ Maxtaar Touré sëñ Adama Gueye ànd ak moom ñëw ni ko nan jaar kër ga loola waralal Cheikh Fall fab sëñ Ibra Ngoone Njaay bàyyi sëñ Cheikh Njaay ak sëñ Amdi Njaay ak sëñ Mbàkke Njaay ak maam Njaay ni leen leen fayal ma bor baay Adama Gueye daf maa woon sëñ Bamba ma amel ko borom ñetti xëyal ko yetti at mu tërbee ko yetti at door ko delloo si Cheikh Fall moom sëñ Ibra Ngoone Njaay moo jur sëñ Baara Njaay mu bokk ak sëñ Mortal ak sëñ Ali Fall ndey seen ñaari ndey bokk ndey fukki fan ak juróom-ñaar ci gàmm ci goor doxantu baa yegg ci ñaar fukki fan ya bisub dimanche te ki gis Bamba ca Mbàkke Kajoor muy dëkkub sëñ Asis mii kere bi sëñ Baara gane àddina ci sayir daal di joxoñ mag ñi fi ne ni sëñ Fallu yaag sëñ Mudu Musaa sa mag ak sëñ Basiru fexe ngeen ba jëkk maa juddu waaye saab tawaay mag seen taaw moo tax sëñ Mudu Baara moom la sëñ Tuubaa jëkk a gis cib set mu daal di summiku nag ni sama xalifa rafaatal naa ko Baara Mbàkke bii ma sëñ Fallu tudde daal di ko yóbbu Mbàkke Kajoor bi mu fa bàyyi ko la ko sëñ Basiru jële foofa indi ko fa ak sëñ Basiru mii ñu ko tudde ni yéen ñaar ñii moom samay doom ngeen yéen sëñ Tuubaa di tëll génn ni ana mag ñi ñëpp yem boobu fii sëñ bi laa tëdd daara sëñ ma ndumbee fi la nii boobu sëñ Tuubaa nawet na ci sëñ Ibra Mbàkke Kajoor jur sëñ Amar Mbàkke mu jur Cerno Mbàkke Gelongal ñu mu nawet fii sëñ Tuubaa tëdd ci bépp gi sëñ ma ndumbe bay ñeenti téeméeri sàq ak juróom fukk tolloog asmanallaahu wa ni'mal wakiilu sëñ Tuubaa ñëw séddale ñetti téeméeri ba koog téeméeri ba ak juróom fukk ni ko naka dong yi dundee sëñ Abdourahmane Lo ndaaraam mooy ndaamaatu fi hôpital bi ne mooy ndaam gu ndaw foofu la neen di bay ba mayel landang ak keera mbay ak keera ndaw sëñ taa woo leen mu ñëw mu leen ala sëñ Baara mii ñëw di borom kàddu gi indaale ne seen ngërëmul yàlla la waaye bëgg na ko wax tey ku gën a àdduna ci yor yor tisbaar jot wala takkusaan ñu woo mag ñi ne kii indaale na ngërëmul yàlla koo koy kan ana sëñ Baara am déet toog naa sëñ Basiru toog Mamadou Diagne toog mi jaay téere yi ci buntu barab Cheikh Sadiane mu ne guddi yii ma toll xaw ma ci ginnaaw waaye guddi yii ma toll loolu tubaab naa recevoir pele ci oto sëñ Baara laa pele waaye bu doon mbaxana la wala mbubu turki bu ñaaree bu ñu jiitloo Cheikh Fall laa jiitloo ndax kooku rek laa naw kooku laa teg bët kooku sama référence la loolu la ma wax daal ni ma àdduna gisuma ci lu may ñëwee nit mbaa ma bëggal ko mbaa ma yaakaar ko lu dul taalibe Baay Cheikh Fall loolu rek laa ñëwee léegi ma leneen lu nit di bari le am naa ko doon naa ma jox bañ dara ñu dama ko xamal may fu ci àdduna waaye dem naa ba sañatuma koo bañ maay sëñ Baara maay Cheikh Fall ma Cheikh Fall loo ci xam ma ne ko Cheikh Fall ne maay suuf maay xorom mu ne ma ci nan ma ne ko xorom kenn du joxe dépasse di ko joxe walla
waaye bu manqué ñëpp ko yëg te ku ñu ko tere da ngaa wopp Cheikh Rafa la ngoog nu mu doole suuf ma ne ko loo yen ci suuf mu jël étage ak terrasse ak gas kàmb ak lakk ak radoog bàyyi mu tilim ak lépp soo bàyyee suuf danaan cel te réew moo dem dëkk boo dem ab sëna ci gën a sell suuf kenn du ca dem joor du ca saw kenn du fa def douche de grande place soo waxee am suuf su rafet ba dee te lu baax ci biir kër yi foofa lañ koy xëppi kër goo koy saafara lii mu tifli ci def say galan say dabar xuleeg say xurangañ xànjang ci sa ëtt jeeg bi ñëw bale ko mbaam mbindaan mi demal ci sën ba de nga tuuri na saafara see xurangañ xànjang yeeg muslaay jéeg lépp ak bayra bi tuuri na ko ci sën ba serfal li maay suuf ñu ne ko ci nan mu ne loo def saa kaw ma bàyyi waaye buñ la suulee ba nga am ñeent fukki guddi ma def la ni suuf ma def la ni saa bopp te yow doo ma soppi ndax yàlla boo nit faatoo ba ñu rob ko day joxoñ sax yi ni lekk leen suux yi joxoñ suuf si ni lekkale yax yi ci yow laa ko tabaxee wala xadd karam naa bani aadama daal di fab récupérer jëf ji ak roogi leer la yóbbu fa moom di seet baax na wala baaxul fab takk ndeer def ko muy wóog man loo ma sa nee mu nettali ko soo mul intervention sëñ Tuubaa mi ni woob li kulli man taxalax bi yaa saadatan daymatin yaa rabbi yaa ila di juyi ila xawmi saadatana wal tak fi naa yow ma jam xol xu niiraana yaa malikal mulki yaa man jàll an xawadin irham jami alwara yaa hadiyan rada boo amul intervention bu mel ni kooku yàlla da lay duma ba nga def yow rek la bind ci àddina sëñ Tuubaa ngoog sëñ Baara mooy ni ngërëmul gaa yi ngërëmul góor yàlla yi sëñ Baara ko indi Cheikh Fall bi ñu laajee mag ñi maam Thierno loo bëgg mu ne lu yàlla dogal mu neex ma loo wax mu ne alhamdulilah ndaamal daru mu ne alhamdulilah waaye nag ndaamal daru ci ndaamaa waaw ku mu àndal ku dul sëñ Tuubaa tiim la ca kaw waaye bu àndeeg sëñ Tuubaa daa joni enten ndax bi mu ganee àddina ca Poroxaan maam sëñ Mor Sali daa ñëw ni sëñ Tuubaa sabrawaan ganee na àddina su guddee fan loo bëgg àddina ak alaxira di nga ko am bu gàttee fan fu mu yem fa lay yem bu sëñ Tuubaa xëyee jàng kaamil bi li ci ba ndax léegi kawar gee dem suuf sobe dafa ne te sëñ Tuubaa da koo laal aw loram tif li ma ko moo tax digg bi amul kawar loo wax mu ne subhanallah alhamdulilah kenn lañ ko mas a tàgge ci àddina mu ni subhanallah alhamdulilah muy borom gaawaan xoolal borom gaawaan ni mu bërelee xoolal ni mu taaroo te moo bokk ñëpp ci mbàkke yi kere ba mu gënee àddina su maamante Njaay daa génne yaari yëkki kuy ni ko Maxtaar Ture nga koy Maxtaar Kunta nga koy tudde ji mu ne ko waaw mu ne ko wer na jënd naa ko barke beeg wilaay baag no booga barke maaram bi ba ne jënd naa ko loolu wer na mu yaari nag bi ñu ko ne tuf ni Maxtaar Kunti yongo bu bis bi del seela sëñ Maxtaar Kunti faatu ñu rekki garaat yëpp sëñ gaawaan fukki at ak juróom-ñeent téeméeri taalibe bi dëkk Daaru Salaam ak li sëñ Tuubaa bind ci at maag la mu doon sol ca at mooma loolu Cheikh a ngoog sëñ Bas ni maay Cheikh Rafal maay sëñ Baara maay sëñ Tuubaa it nag waaw la sëñ Saliou waxam ne ñaari jamono laa war a toog li tàmbale ci saa ndigli ba ci kawar yi jamono la li tàmbale ci ndigli ba ci weyi tànk yi jamono la waaye adduna xat na salte na soof na du ma ko fi toogee sëñ Bassirou loolu la def daa gis adduna bon ni ñaaw ci buntu bon nar a dem sawara mbaa ñuy yàqu te mënta dëkk loolu mu dem waaye moo sutan gaa yi aw fan ëppale leen ko moom sëñ Bassirou wara daa gedd dem du gedd sax waaye daa sib sone boog adduna mbaa mu seexlu ko defar lu bari nag ci lu dul mu wax dimbali ñu bari ci lu dul muy la kaay xëy sëñ Bass du weeraate sëñ Bass du xeex du xuloo du xaste du ŋàññi nit du añaani nit la mu war a am te foo ko fekk mu mel ni kirij bu ñuy waxaale oto di ko jënd doo ci boole kirij waaye 30 tonnes mu sëf 30 tonnes muy 60 tonnes 60 personnes mun ñoo yëkkati genn wetu pëna waaye kirij bi 5 kilos lay doon juróomi kilo waaye bu ñëwee boo ko dugalee fi mu war a toog nga toog ko fi sukk ramu ko mu yëkkati 60 tonnes sëñ Bass a ngoog ku mu féete suuf yëkkati la ca kaw te doo gis dara jaam te doo la ko wax ku ko ëpp taalibe bi gën koy murit gën ko bëgg sëñ Tuubaa gën ko gëm maamam amut loolu firnde la boo tollee xool mbedd yi góos peinture bi waa kaay leen tànt bu toll nii nga tànt ko ñetti fan
kaay leen fajoo sans ordonnance passé war rajo passé visite saa jënd ticket naan say garab te garabu saayir gi mu lay jox nga di ko naan gubbatin nga ko doole soo joxee mu jox la boo joxul mu jox la doo xamee ki ko junni ak joxul téeméer togg ñam yi berndeel yi jàng loo leen alxuraan te nit ñi yàlla jàng loo leen ko tam na ci ñoo xam boo demee weer a ngi nii néewuñu ñëwee na arafa alxuraan tey lañ ko jàng ñenn ñi fab genn xasida durus ko téeméer yoo te boo demee genn xasida lañ daan jàng ni man berndeel leen ci ndékkeeg añ ak reer rek njoganal ak waxtaane Sëñ Tuubaa ak Rasulullaay ku fi jógee ñàkk bàkkaar loola dalan loola wér loo jaaxle woon mu bala loolu doon dàq doo la jot te loo dàq jot ko fii ku fi ñëwut foo jëm woo na leen li mbedd mi but ba but mbaa Géejawaay ba Géejawaay mat mbaa Dakar mbaa Kafeer ku ko xam turam wi am genn jaaxle bu ko yëgee ci noppam bu la joxee mu faj yëg gi mu yëg ci nopp bi day màbb feneen leneen mu faj ko ndax lu mu dégg gën lu mu géegut lu mu xam ak gën lu mu xamut lu mu jéem dara gën lu mu jéemut dara ñaar laa xam ne suñu dosi si mënu ci ñaari dërëm Aliou Ndiaye am de ji mu jéemu dara ak ji ko kenn yaakaaru loolu moom du ci def dara waaye joo ko yaakaaree mu faju waaye lu mu jublu Sëñ Tuubaa maama fekk ko ci mu faju yàlla na fi yàgg nu yàgg ci ginnaawam te lu mu joxoon yàlla nan ca ne te la muy tere yàlla bu mu nu ca seen te ñaan bu mu nu fàtte àddina bu mu nu fàtte alaaxira murit yëpp la sant murit yëpp la ñaanal murit yëpp la teg sa place murit yëpp la gëm murit yëpp la doyloo murit yëpp la yaakaar yàlla bu yaakaar tase ci yow yàlla bu yaakaar tase ci yow ndax kenn du la jublu di jataka xiram di tëfli ci loxo xam nañu aw yiw la ñuy fekk fi yow ku tàggoo yow yiw lay àndal di dem kon yow jëroo jat jëroo xiram jëroo leneen xam nga Sëñ Aliou am xoo amuti ween waaw day dem ci géej gi dugg 1000 mètres ci suuf ci biir géej gi ci ndox mi ñaari doom yi mutuñu gën waa libre mu génn ci mbedd mi for ci caaxoñ yi ba rek dikk xool doom yi gàll ci caaxoñ yi léegi loolu suñu borom kër bi defa na ko sëñ Cheikh Ngunda sëñ Aline Badara Ndim waaw mook sëñ du Mbay Kéré ak Baye Ahmadou Seck Egalon ak ku ñu wax Baye Malick Fall dañ leen woo ñëw ci benn kuréel booba ñooñu ay tur tànk lañu kere fanweer juróom fukki ganaar lañu rey ñi juróom fukki ginaar yi ñu dekkal ñaar fukki beeg juróom ndax xam ñu subaa sérif bi day yenn wala te gànnaar la ba woo sëñ Abdoulaye borom dër bi nit ba la génn di leen toog leen ñu toog mu di leen xool ba yàgg gaa yi ku nekk xam waaw mu ne moom mi def doom ji ba mu gàll loolu laa leen def fu ngeen jëm am ngeen yàlla te dootu leen ñàkk yàlla yéen ah sëñ Abdou Cissé ngoog xool lu bëti yërmande yooyu te bu noo seel suñu sikk te xool ni ci sa jub yow ak sa baax classe ko sama classe gi nga xay mag lañu ba noppi tooguñu nëpp ñu ci seen loxo di jóg ci taatu koy dem karal gaaw te far suñu bàkk ti dimbaliw te may nu wér bu nu fi yàggee dama ne léegi Mamour Ndaw karkaas gi day mel ni boo ko gisee da ngay defee dama mag te màggat naa dama màggate biir kon bu ma desee dara nag dama ko suñ bi sàmmale ngeen sàmmale ma ko parce que su ma sañoon di saaxee ka jaag yi dox ci bàmba ji di ci yëngu di yëngal waaw dem ba ca kanam téeméeri at tey ngénte si ñëpp la siis loolu laa bëgg waaw téeméeri at tey ngénte waaw Baye Cheikh fàggaloon na ma téeméeri at tey ngénte waaw waaye suñu Abdou Siis def ci téeméeri at tey ngénte waaw xaw yi yoog mëtiinu nga roof ma ko wasali yaa xaw yi yaa mëtiinu alal si am ta bi futtoonu salaamaaleykum wa rahmatullah